man sax de ma ci jaaxal Adji Sarr kenn nit la doon ji ñu violé te violé go yàlla dogal sottiwut waaye moom ab république bu lëm ab république laa wax république bu lëm ñoo ko fa violé xor benn yoon violé waaw ab république daal ñooy def ñu di baagante rek ku ñëw rek sa moroom ñëw ku ñëw rek sa moroom ñëw ku ñëw rek sa moroom ñëw waaw gone gi li ko taxoon a tëb fenêtre ndekete lii la xam nga ne gone gu jigéen gu ne ñoo ngi kos ci fenêtre ne mëy dal ci jalub suuf feet taxoo ca tànk ba lemu mu woote ne fu may làq moo tax kay sa waay Mamour Diallo nan ko aji foo demoon ma ne ko dana dem fenn xam nga ni da ngeen koy bëgg a rey gone gi da ngeen ko mëyit fu mu nooyee waaw moom nag daa mën a fen de ku ko fekk ma naan Sonko mooma weer si te yow yàlla xam ne ndekete am nga doom bu yàgg waaw yaa ngi max am ngeen doom bu yàgg kii nga xam ne bi ndaw gi dem boobu Moussa lëbalëgul Firawna mu nekk fi naan Sonko moo njëkk ci man moo ma weer si di wajji kii kanamam ko ndaw gi boo gisee xam ne ko yàgg la waaye ab république musuma gis ci àddina ab république violé ak jigéen ab république bu lëm député ak DG ak ministre ak ñëpp yi violé journaliste bu siiw ak waykat bu laa traité mbërum làmb mu laa traité sëriñ bi woote diine te doonu ko moom daal ku ñëw rek am ci looy jël rek te dem moom de xanaa lim yor du jeex laa yaakaar man